aaw bi moo doon séddale mburu dama sama mburu maanaam joxuma ko kenn ko ana mburu ana sama mburu jëkkër mu ne ko du ma la ko jox. ku ko wax ñaareel. aaw bi muy séddale doo dégg wax aaw bi mooy moom comme que moom fas nañ ko amul woon yoon sax maanaam amul woon sax di yor ay di séddale mburu moom boo ko fas nañ ko ne ba ma ko waxee dem dane ma man fas nga ma waaye déewu ma fenn fi laay toog mooy damaa fas yéene kon jàkkaarloog maanaam sa wuji dafa teg moom xam nga loolu du yoon nit ku ñu fas da ngaa war a takk say bagage dem ci yoon waaye xëy suba histoire boobu am yaakaar naa boo demoon ci guddi ga wala nga amoon yoonu dem yaakaar naa problème du fa am voilà. mais kan moom teg songu morom bi. waaye dégg nga fekkewu ma waaye kii li ma wax dane moom moo ma songu ma di ma defaanal sama bopp moo ma wax waaye fekkewu ma de man fekkewu ma lu ma la ci wax fekkewu ma ci. wa ma shahidna illa bima alimna. yaay seen sëriñ quoi. waaw man fekkewu ma nu mu demee damaa ñëw tëdd mu ne ma man kat doon naa jëli mburu mi kee bañ ma koy jox solo moo li sax ci laa wàccaat di dem di jëli mburu mi ba ma demee nag nee na du ma ko jox songu ma nee na daal nee na ma moom am na ñu ko fekk waaye man loolu ma du ma ci wax mu nee na. mais yow mi seen dëkk ay na du ñàkk ay problème yoo xam yàggoon na xam nga xam ko ci avant lii di am nii histoire bi muy diggante problème yi de bëriwul ndax kenn ki ci kaw la dëkk kenn ki ci suuf la dëkk bu ñu jotee xëy na ci ay affaire xale yu ndaw xale moom démb ba mu ko defee laa ne ko xale moom kenn du ci basé ay xale. kan moo saaga. xale kii moo saaga sama doomu ñaareel bi sama kanam. moo ne ko wax ko la sama kanam loolu moom maa ko dégg sama kenn nettaliwul daanaka yow kon daa mel ni kon li nga doon dox lépp kon yow fi mu toll nii daa mel ni ci yow yi nga nekk yow boo ñëwee sa ay doo ko jël boo noppi doo defar dara daal doo su ma nuyu doo ma fay say doom aaw bi mooy def loolu say doom buñ jub see ci man nga woole ne leen kaay leen fii ci man ah tey xale yaay seen papa waaw bu yeneen day jël si sëriñ bu yeneen day jël si sëriñ yow duñ ñëw ndax am nga ñàkkul loo leen wax te avant loolu amoon da nga daan ñi xarit daa jël si bu ñëwee ñëpp jub sama doomu mag yeeg sama doomu rakk yeeg yëpp ñëw si man léegi nag moom am na ba démb xale bu ndaw bi muy joxe sëriñ mu taal loxo bi mu bànk loxo xale bi dama jël sëriñ bi teg ko ci loxoom rek waaw mais yow mi seen dëkk problème yi am yoo xam ne xëy na yàgg na fi am wala yàggu fi am xanaa war nga leen mën a toog woo leen ne leen lii jërëjëf loolu jërëjëf waa kay waaw loolu sama laaj laaj sawar loolu da def nañ moom yaayu aaw bi yaayu ñaareel bi ñëw na fi woo naa ko benn bis na ñëw fi moom tamit doomu magam bu jigéen muy nekk doom ci moom nit di sama jarbaat ñëw nañ boole naa ñoom ñaar ñu teew kilifaam ak kilifaam muy aaw bi ak ñaareel aaw bi yaayam ñëw na ñaareel bi yaayam ñëwoon na fi aaw bi tamit doomam bu góor xam nga kilifa la ci moom doom bu góor mën naa doon kilifa moom bu dee ba lekk mag on jotaayu kilifa day doon kilifa ñëw na fi ñoom ñaar ñu teew ma teew fas yéene leen jubóo leen pour ñu nekk benn waaye bañ tàmbalee waxee jubóo. lu ñu leen wax foofu yow. seen sëriñ lan la wax seen nekk seen dëkk. jubóo dara indiwuñu fi lu dul jubóo fexe ngeen nekk benn nekk am jàmm ma am jàmm. ngeen am jàmm ma am jàmm jubóo daal jubóo xam nga jubóo nag sëñ bi tamit nag jubóo. waaw d'accord léegi lu ñu la wax foofu moom. waaw léegi loolu bi loolu amee kay moo yàq jotaay bi yëpp moom aaw bi moo yàq moo njëkk a jël ki daal di commencé di nettali kii nii damay def kii lee la ma wax kii nee nangam xam nga nettali xuloo day indi xuloo day indi xuloo bu defee nag commencé naa ko yow barki démb la duma ci maasam nangam kii tamit sànni ay xeet jotaay bi daa mujj yàqu daa mujj sotti bu ko defee dañuy commencé nekk seen yooyu la. est-ce que du problème mu fiir moo tax. waaye xam nga ne problème fiir la waaye sëñ bi tamit loolu kay problème fiir la loolu ay fiiraange affaire fiiraange dong la. donc yow dégg nga mas na maa yóbbu tribunal ba nga yóbbu tribunal loolu la tribunal ne ko yow li ngay wax fii li nga fi wax yëpp dégg naa ko moom ndaw si aaw bi yóbbu na ma tribunal dem naa ci jëlee fa ndam. lu tax mu yóbbu la tribunal. lu ma yóbbu tribunal léegi wàcc naa ko léegi bi mu ko wàccee léegi mu ñëw ne léegi daa bëgg ay nampaay yu ma koy warlul maanaam par kii ma ne ko man yoruma lu may war ab sëñ gaar laa boo xamante ne bii maanaam dañ maa yor rek waaw comprendre loolu lañ bëggoon rek ñoom def seen chaîne bi tamit ab chaîne bu mu tëral rek waaye man pare naa moom fu ma woo ma wuyu fa rek xam naa ne suñu borom moom léegi suba ñoom ñaar inna allaha ma'a sabirin gaañante man déggu li ma la wax gis naa kii moom gis naa ay mandargam moom kii gis naa ay kii ñaareel bi nekk gis naa ay mandargam nee naa ko ba taay bul bàyyi soog ba aw bi gis nga ko ba léegi gis nga ko kii fu ma gaañoo
gis naa ci ay mandarga ci bët bi ci dox ge yooyu bët bi fii non mandarga dagg di nan deretal gis naa ci dox gi tamit ay dagg gis naa ko waaw bi ma wàcc mbir mi ñaawul wala yéen donc ñu yàgg am ay jote nga xaw a bàyyi noonu wala waaye lu ñaaw la kay waaye loolu ci mën su xawoon farlaq wala farlaq mooy ban maanaam tey nga xaw a favoriser parce que jigéen a morom ji déedéet man fekkuma fi benn xuloo moo fi am barki démb boobu alxames bi parce que man àllarba alxames laa fi nekk benn laa fi yëg boobu bi ma ko fekkee kenn ki mi ngi taxaw ci kaw di wax kenn ki taxaw ci suuf di wax. kan moo newoon ci kaw di wax. ñaareel bi moom mu dégg ci kaw. moo taxawoon bi ma ñëwee fekk fee laa añi kër gi laa añi boo ñëwee seen la ñuy wax ji commencé déborder waa koñ bi am ñu commencé ba génn ma ne lii moom neexuma sama kër ci laa ñëw ne ko yow demal fee ba mu dem. kooko xaw bi laa ne ko demal. demal pour ngeen isolé daal non mooy ki ñu ma ci démb rek. waaw ki ñu ma ci démb moom laa ne ko léegi bàyyi leen wax ji après tàqay leen kay dem ci néegam kii dem ci kaw. waaye demee ci kaw tamit laaj mu ne ma ne ko lu ngeen jotee mu ne ma dañ doon añ bi ñu añ ne am na sa neen ànd ko fekk ci xale yu jigéen yu xaw a dëgër non maanaam ci xale bu ndaw bi daal lañ jotee xale bu ndaw bi kii jooy nii moom lañ jotee toujours moom lañ jotee démb moom lañ ma jotee tamit. dañ ko boo ko defee yow ki ngay tibb boo ko tëbaatee ma ñuus la baatu ñuus la maa ngi jégalu ci kàddu gi baatu ñuus boobu la wax démb moom da koo saaga sama kanam moom ma dégg moom. mooy ki nga wàcc. waaw daal saaga xale bu ndaw bi sama kanam ma dégg. waaw doom moo saaga doomu ñaareel. waaw. sama kanam boo fekk sa saal bi. duñu waxante. ba ma ko waxee naa ko yow ko daa mel ni moom li nga bëgg dafa mel ni daal ci fekk tey parce que yow ab xale bu ndaw rek lu ay da nga ne kii daa dóor kay man gisuma dóor man ay wax laa dégg ay kàddu laa dégg nga ni ko boo ko nangam wetee ma ñuus la sa rob bu nangam bi daal da nekk doomu xaj ma ne ko doomu xaj jooju nag moom foofu xam naa soo muy tuut fa la ñuy tàqale ko waate waaw parce que am na loo xam ne moom du ma koy am na kàddu yoo xam ne bëgguma sax ñu koy faral di dégg sa samay doom am nit nag bu nekkee ci kër yi génn ay kàddu yu ñaaw moom sa jëkkër waaw te barki dem loolu dégg na am na xew bu mu demoon moom di wax ni maanaam nangam fex ngeen ba ma delluwaat ci kër ga waaye kër googu neexut ak damay delluwaat ak te dem na délégué de quartier bi taala sàmm dem fa ne ko dama bëgg mu may ma sama baat ba taala ne ko moom may baat moom duma ko wax benn borom kër ne ko may sa baat waaye la ngay def ba ñu wàcc la yaa xam na mooy koy yim doon def yi rek moom daa bëggoon naqare ba tax moo kuy sëy ba dem fa am fa naqare mooy fiiraange ngay wax rek affaire fiiraange rek ko naqare lu ko naqare il faut naqare xanaa fiiraange rek mais yaa ngi ko doon kii daal comme li la diina sant quoi sa diggante moom dégg ko li ma la expliqué xanaa kii moom gédda ay tamit tiwul ma damay ñëw di fi ma war tëdd jour ma fi su ma ko ay dama fii tëdd su ma toog tawut tamit defalu ma dara tamit naa wut ay mbalaan wut xam nga donga daara mën naa dund lu ne waaw soo ma joxul lekk soo ma joxul daa lijjal sama bopp ba sama ay jeex ma dem bu jeexee ma dem keneen ayam ñëwee ma dem ci kooku waaw te fi mu commencé ay yëf yi fi mu commencé dëgg-dëgg mujj bi fi mu commencé man dama fi àllarba alxames la daaji lay fanaan samedi dimanche altine talaata ñeenti fan yooyu fa laa koy fa ajjuma juróomi fan yooyu léegi ma ne ko nag ñaari fan yi day xaw a ñu weesoo ko nag ñaari fan yi moom benn fan bi soo ñëwee fii am fii benn affaire loolu daa xaw a métti si man loolu léegi li ma bëgg mooy kenn ku nekk ma mën a toog a yow tuuti gën a mën a téye gën a mën sa njaboot damay def léegi su ma ñëwee fii ñaari fan su beneen yoonee ma aaye fee waatee ñaari fan moom nag foofu la gedd yi fi nag foofu la ne bu dee loolu nangul lool foofu la gedd yi te kay ba ma ko waxee d'accord mu ne loolu moom ñaareel ba ma ko waxee loolu d'accord na moom moo d'accord daal di bu dee loolu kon nga féetewoo ak moom bàyyi ma boobu la wax ne bu dee moom nga féetewoo ak moom te bàyyi ma boobu la commencé dox loolu nag teewul yëg naa fi waajur mu jigéen wu feebar waxuma ko fa ma ci dem su ma nuyoo du ma faale du ma toppatoo du wax ak man comprendre waaye teewul daal li ma waroon def sama digg maa ngi ko doon def li ma seqal moom bi maa ngi koy def su ma ko war a jox saabu maa ngi ko jox saabu su ma ko war a jox sukkar maa ngi ko jox sukkar lu ma ko war a defal maa ngi koy defal. kon moom moo amoon problème. waaw ba barki démb rek laa ko mu jox paquet saabu ak madaar bu ki ma koy boole ci bitig bi ñu koy jëlee sequñu dara li ma ko def maa ngi koy def barki démb bu mujj bi doomam bu jigéen ànd fi problème bu bañ bi muy dem néew ma damay dem yóbbu ma ko yóbbu hôpital daa ñëw rek tàllal may kayit ne ma nangam te boobu fi la ma bàyyi. teewul lijjanti naa ko ba suñu doon dafa dem suñu doon lijjanti lépp joxaat kay bagage waaw.
kon daal yow li la war moom yaa ko ah waaye itam kenn waxtu loolu sëñ bi ah gisuma xawma ci moom dara xawma ci moom waaw démb la daa ko ba ma bàyyi laa xamatu ci xawma ci moom dara wax dëgg yàlla parce que simi loolu nag loolu leer na nag simi tamit nag ah waaw wala lu leer léegi nag looy dénk yeneen soxna yi loolu ma dénk yeneen soxna yi mooy yow ko mën nga leen dégg yow xam nga yaa ma gën a xam li ñuy dund ñoom ñëpp waaw teraanga yaa ma gën a xam li ñuy dund rek surtout suñ Tuubaa gi teraanga rek nit ki moom maanaam dem nañ ba fi mu toll nii nit ñi sax ñëwatuñu yor ñaar soxna lu ko war ndax jafe-jafe rek la parce que li ngay dund li ngay dund mooy loolu waaw léegi nii bàyyi nañ moom mooy loolu fiiraange rek fiiraange tamit maanaam man ko def ci xel waaye fiiraange boo xam ne dangay saaga di xolo di met waaye di jox sa jëkkër stress ba nga xamante ne bi du yëg dara xam nga jigéen moom lu mu amul ci jëkkëram ci moom la ndax góor xale la loo amul ci moom rek ci yow la waaw moom loo amul ci góor rek ci jigéen ci la boo ñëwee bu ayee ci yow nga ñëw nooy nangam day neex rek waaye bu ñëwee nga bu la nuyoo doo ko fay wa illaa nga ñëw ne xaaral ma siqal moom rek daal dem sama yoon loolu du sotti loolu mën naa bañ a sotti sax affaire dafa am lu ko jiitu. waaw mais nag leneen nga dajee mën na góor gi parce que dañuy xaw a far làqu féetee bu dee aaw la ndax mu ne daa féetee ñaari. waaw loolu comme neex nga wax ko. non loolu comme neex nga wax. loolu moom comme neex nga wax. loolu comme neex nga wax est-ce que dëgg la nag est-ce que dëgg la tamit. waaye est-ce que loolu dëgg la waaw est-ce que loolu dëgg la. man daal loolu la nekk nit ki daal boo ko yoree fukki at ak ñaari fukki at yaakaar ne bëgg nga ko yor. waaw am ngeen doom bu sëy yaakaar naa bëgg nga ko yor. problème bi ñu commencé am yàgg na ak yéen bi mu. waaw koo xam ne yóbbu na la tribunal yóbbu la jox la maanaam carte de confiance lu ne jox na la ko téewut ñu indilaatale ko téye ko kooku bëgg nga ko yor. dëgg la lu dëgg ah. waaw waaye léegi su fekkee moom nag boo ñëwee dem fu ne nga dem fa ne man doyal naa dama ci délégué carte bi ne man dama bëgg mu wàcc ma ba noppi di defi ñu bëgg ñu wàcc la loo bëgg léegi du la. léegi ñu fee demoon man ay yëguma fi ab gaañ déggu li ma expliqué. ay gaañ la daal. waaye ay ab jàppate la daal. maanaam xëy na boo gisee kay gis ay jeexital ci moom bu gisee keneen ki tam gis ay ñëpp am na ay jeexital. xëy na nag ñoom ñoo ko bëgg a jël yóbbu ko foo xamante ne bii maanaam pour doxal yoon waaye maanaam maa leen xaar man incha allah. bi ñu koy def boobu kër gi am na ñu fi nekkoon pour attelé. dégg nga li ma la expliqué dégg nga li ma la expliqué nee naa la man fekkewu ma dégg nga ba bële yow da nga bëgg dugalaat ci biir wax. man ci kaw laa nekkoon boobu dama tëdd jullee fajar ba pare ba te sama lawraat damaa tëddaat bu ma tëddaatee lañ may yee la ma koy wax ne ma doon naa jëli mbiruma waaye jàppante naa fa ak waaw yi fi daal noonu la.